Serigne Massamba Touré dal de daanu fi kanam ak Cheikh Bamba dal de kaanu ba mu gisee ñoom la war a dem Njurbel Serigne Massamba war tubaab yi gërbël naa ko comment alors dalal de dellu Cheikh Bamba dal de kuy digal mu dellu te dem mu leen ma del si Mbàkke mu ngi naan ko dénkaat naa la soxna Mbàkke alhamdulillahi lasi yuriduni illal mahadi wa yusulul badani moo tax ba si Ahmadu Lamin Tuure yor soxnaatu Mbàkke li lee kabiire li lee tax ba soxnaatu Mbàkke yi màggal Mbàkke tuuri Tuuba de waaj am nit yàlla na yàgga woote guddi màggal nu de ko way jaabadan man xàggal moo tax ba waa Ndureek Ture réew ñépp taax yaa ngi ne wer alti yaa ngi fépp keroog la daam fanaan si taaxi njaareem kàngam yaa tubaab yi ñépp di ko yéem ñu fab ko tëj ko ci biir du seeti mbaaxaan de wax ne bu ko kenn seet guddi keroog lam wax ci Seexu Bamba Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba sañu ma koy nettali gaa yi bëmb Seex Bamba naa ko ba ci lu ma rooxe mbaaxaan su ko lëgee ku ma merool danan ma roox mu naa ko maag yow du ma roo ci duniyaa Seex Bamba du muyu ko muy ngir fen keroog la naa ba wax naa mbaaxaan guddi keroog la dellu Daarul Manaan foofu yàlla Seex Bamba fanaan a julli baja fajar leeri badar yee jolli guddi keroog tubaab baan dañ mbaaxaan rocci ku ñëw ñuy seet si Daarul Manaan bëgguy nu ñuy dural keroog waaye daaru ci xeeti ngànnaay ya yoroon farwaaru Baay Musaa ne fekk fa maam Ceerno mu won leen lépp gisuñu dara daaru jépp lu duli gaal yu mag yi dafay tiiri ñu daldi dellu seeni wax di biiri keroog la kàngam yépp ak damel ya ak gella war ya war di daw bàmmeel ya ak ceddo yaa seef ya caan dun yépp ngir xam ne laf dina fi am loo xëpp keroog la Seex Bàmba ne suu si Njurbel moo ma fi xoo danaa fi ñu ñuy sargal tiimiiri xat suuf saa ngi jooy ngir mooy yi kenn ma su fee jaamu lu dul xërëm yi sunu demee baag ga xaamal la tësi danaa fi ñëw tey nu ci xaamaak tësi subhaana rabbiyal karimi la gëmi man sanani an jaali bil haram rëmi baa la jaama asaya bil mamaat fawran wa baa man xallani bi samat man amani bi suyi baabi darar duniyan wa uxran laa yufaariqu sarat kabaytani man kafaroo ka turaa wa kullu ma li yujuru nuraa kabaytani kufraa wa kullu man kafar wa bi xadatana faran bada nafar ba ba sede de nit fan ca weer wax bisub dibir la Bamba xëy ak leer duma la wax xibaari mbir bi léegi baa njàmme ne nigal baxaama la sa sin ma fekkee xaana Njurbel yendu tuul ba takkusaan mu gonti wéy keroog ci waawan la fanaan Cheikh Babou Sylla bàyyi Laamin Sylla jox ko faay sàq yu ngir yàlla moo tax borom gaawaan tabax fa kër ga tuddee ko Tuuba tuul dem moo de kër ga Alaaji Bay Muhammadal Maamuna moo fa dal doom de ku baax la mu guddi keroog ba Cheikh Bamba demee ci waawan fakka Sëriñ Maru bëggee la jaaroon fala fanaan réew mépp ñëw siyaara murit akub tiijaan ci doomi jaara ba bërsëte la tabbi gaal ak jiiri keroog bisab altine la kenn du duuri yàlla ak Rasulullah ak Jibriloo agalu ba di ñoo ko yor moo kiiloo keroog la naa suma gannaaw ak suma kanam ñi lii ma yor ñoo ma ay bejante fu ma jëm keroog la yendu kel ci biir param yiir saxaare dañ fay taxaw yendu fay riir keroog la yendu kel ci biir param yiir saxaare dañ fay tasee yendu fay riir keroog la tàmm Seexu Maamur Jaxate ak Njoogu Njaay wax jile maa ngi koy waxat ne murid yi suma yoon wii suma ñibbee Tuuba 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 saxaare duñu ko jóg su boobaa jumaa ja day taxaw saxaar yee yuuxu robino ya wala ngaan kenn duutu waaxu tubaab yi ñooy taxawu mbooleem yoon ya ñooy raw sumay murid keroog ñoo buur ya wa maskani salim minal fujjaari wannu na laa dawli bi ma injaari dal di ne ci Ahmadu Jóob ma dëkk Ndar yaay sama seere yaa Sëriñ Mbàkke Badar yéen laa bëggoon ngeen nekk foofay jàngale waaye damay tabax jumaa baagali
guddi keroog ganu booti waawoon rombi di xëy jën nga la ma ko waxoon ne ma li am fii dana am fa Tuuba waaye dalee na fekk làqu boobaa keroog la Seex Bamba daloo curu cara toog jublu pen kuy jàng saaru Baqara ba mu yeggalee mu tekke saaru Imraan ba mu yeggalee la wóoru Siidi Gaawaan dal di ni Njuugu Njaay wutal ma waane mu dellu wooxal ma borom gaawaan mu dal di seen xaali ma mar kumba foofa mooy taalibe mu dal di wàcc foofu mu jokko leetar ne ko soxla naa na dal di dikk ndar la woo naa ko ma faf da jagalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont mu faf da jagalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont Cheikh Faate jiite ma fa ngaay moo jiitu won ko borom gaawaan këram moo jiitu keroog la Siidi Anta dal di wiy Ndar mel ni ñaan ak Seexu Bamba muy mbër fekk Sëriñ Tuuba fanaani bind cekkat gu yoroon ni baari guddi talaata la fanaani Ndar gi ci yéen doomi Ndar yépp naa ko yaay gi yéen nag yoroo ko dal di bindal leetar ànd ak borom gaawaan ñu jox borom Ndar Cheikh Bamba wax ko biri Daaru Manaan ak biri xaasoona ba tudd mbaaxaan keroog borom Ndar woolu Duudu Sekk mooy bindkat bu koy bindal loo nekk mu ne ko nel mbaaxaan ak commandant suñu demee Daaru danañ xam kan-kan Alaaji Mor Faati Tuure Madina moo indi leetar ba keroog ci diina mu jox ko maam Ceerno fa Daaru Manaan maam Ceerno Faati Mbakke jox ko mbaaxaan keroog laa suñu burus ba ne tasax Cheikh Bamba rik yaay giraatam mu torox ñu dal di koy riwi ki dal koy folli mu daw be daw me dem jaalooy xoole hangaate aan na fu na ndax mu falu haat bam ñibbisee la gën a far folle kwaat déglu ma wax la fan ya Bamba sax Ndar ak la jaxew nga xam ne Bamba muy mbër Cheikh Bamba moom kër gam daloon fa Ndar géej day yetti kër yu tegaloo ñu naa ko géej bis bu xëyee waññi lu ñetti téeméer jox ku waay këru suuf ga ñu def ko seen reer mu dellu waññeeti ñeneenti téeméer jox ko këru diggal ga loolaay seen reer mu dellu waññeeti juróomi téeméer jox ko këru ñetteel ga loolaay seen reer Alaaji Seex Anta la koy teg ci loxoom mu teg ci seeni yoxo booba mooy loxoom ba muy xay ak bi mbër ma dal de gont war pakke jëm Gànnaar lebul fa kont lam sa xaloon te jàkka ya ak jumaaya ngir yàlla mi kenn mënu koo hikaaya ak la mu daa jox waaye mu te kuy lijjanti borom Tuuba fi saayiri nag ñu ko doon béjanti xam na bisab aljuma waa jumaa ja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja am na bisab aljuma waa jumaa ja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja dajale seen hadiya dem yónnee ko jox ko borom gaawaan mu indi yëpp mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gan du jiite jumaa xam nañ ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gan du jiite jumaa xam nañ ko sakaatuma gan du ñu jàppaan jaam te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam sakaatuma gan du ñu jàppaan jaam te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam keroog la waa jumaa ja jooy banaa ko soo doon ko dee fi jot ñu naan banaa ko téeméeri junni million ci ay duub kon tey ñu jox la ko nga jot ci sa duub Cheikh Modou Ndiaye maa bi nga bindu loola yónnee ko Cheikh Bamba mu fay leen loola yal nanu bur yàlla defal ci Bamba lu kawe suñ yéene fegal nu san ba amina amina na leen amina ci dara jaay muslim ma toog Maymuna moom may xalaat baayam ba sos màggal yàlla na boole mbooti mboolem kër gi gaaw la baayam xëye Mbàkke baari gaaw la gonte Daaru jëm Gànnaar soxna muslimatu Mbàkke roy na la baayam di riiwun ci réew mi budul ko nag moom duma wëy lii man mi pendel mu gën tuguy la jar naa haraamal meegal ga moo gën kaala yan haraamal déglul ma wax la bis ba Seexu Bamba gonte fa Ndar war pa te ngir yónneen ba minali soodaani ilal jilaani ngir bëgg rëmm ruuyi fil jinaani ngoon ak talaata Seexu Bamba dugg na gaal gañu naa ba ni fanaane Dagana talaata jay fan weeri fan ca weer wa tuus baan ko naa fase nga tàngoor wa ma wax la gaaya sant daam jëm Gànnaar hande Sëriñ Tuubaa dañu fay
day jàmbaar njëkkeel sëriñ xaafe rakkam moo jiitu sëriñ ma mar pendaay loxoom de woote sëriñ ma sàmba xëri jóob si xëri jóob ak njugu jaay moo sëriñ ak may togg ceeb bisub keroog la Seex ma siise ndongo dikk taxaw fi kanamam ñun ndongo ne ko nga def ma ni sa takk ndeer bi foo jëm mu xàndaate ma yor sa der bi xaadim ne ko dellul te dem ni ma daarul man naan te xam ne maa ngi ñëw bii si ni raxmaan laa tafalu sa yan bi xëyril isni fali nu sudratun xubboolil sënni baay Muusaa Kane borom Tuubaa nee na kuy topp saa digal baay lii ma tere doo suri suri yangu man doo saa suri koo xam ne doo topp ndigal baay tere loo ma jegeñ yaay ga suri na ci sa boppam na fi mën a na ci man bokku ñaay bayin murid fi saa man ku ne ci boppam ñu balaak sa bopp dunyan boo xraa nga parek sa lépp benn nga def lu baax ba dem jinaana wala nga def lu bon ba dem niiraani xasanallahu min niiraani bi jaayi xayril xalq fi la dunaani ku ne ci man ne ci moom tey yor ko àddina ak àllaaxira far dëkku ko rëmm ko sàmm ko ba xëy jofal ko jébbal ko njool Màkka mu far dëkku ko ku ne fi man ngir koom yi ak saa yi ma jox la yooyu suma baatin del si yàlla ne man kaana yuriidu la ma wax ca alquran laay def ma siise na tasax alquran ne li qawli taala man kaana yuriidu harsa laaxirata naasi lahu fi harsihi wa man kaana yuriidu harsa dunya nuutihi minha wa ma lahu fil aaxirati min nasabin keroog la wëlbate ko del si daaru murid yi ak waay Mbàkke ñëppay waaru sëriñ ma siise dal di dem ba xabbaan ca moom at mu bay fa booleeg yalwaan xamul lu dul benn dërëm ca mbay ma mu xam ne yàlla ko dogal jaar mu dal de foofu dërëm ba yóbbu gànnaar jox ko sëriñ Tuuba mu dolli koo waar lay loolu mooy ba muy nuyoog Cheikh Bamba Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal yu nit yi junni bis sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibra Faal may jàmbaar Cheikh Bamba naa murid ya kaay leen seere ne junni bi dërëm bi daal laay seere borom dërëm bi yéene wun na junni te lu ma waa yéene ma fun ko junni nel masalu la si ne yunfiqoona yàllaa ko wax mooy fay tey ful te nuna mi ato habatin la waxoon ciy fepp te xam ne bu baax ëpp loola fëpp dalaa xamal ne mooy borom jësaaw jàngal yu laayi bu li man yësaaw alquran ne inna lazina yunfiqoona maa lahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'ata habatin wallaahu yudaa'ifu liman yashaa' wallaahu samii'un aliim keroog la Cheikh Bamba yónnee waalo Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal mu dikkaat ak mbooloo Cheikh Modou Guèye Gol liman ñay roq Ahmadou Lo Masamba Njaay ca waqi Cheikh Modou Guèye Gol liman ñay roqi Ahmadou Lo Masamba Njaay moom waqi mook sunu maam Ceerno la Bamba xooxandoo yii yaari Ibrahima bu leen toppandoo danaa la wax li leen sëriñ bi sant ba ñu demee gànnaar ku nekkay sant na ngeen ma digluwaat te ubbi xol yi jëmee ci Seex Bamba xalam ci xel yi bàyyi njàmme ni mu digluwaat wax leen xibaar yi gànnaar canta nag ci Sidi Yiga bun Muxtaar ak la ca xew ca aja fii soo daani yeneen te xat ya Bamba xam fii laani la xew ca wuur ya xandoon ak mbaaxaana ci darajaay xayral wara adnaan ba dadali sam la xaduwin xaasim rabbi bi jaay Mustafa ibn Haasim yàlla tasaareel na ko mbooleem buur ya dikkoon fa daarooy ba gër yeen di siixi ñaa folli nañ leen yenn buur yi jibbu ñaa xalak wér gell wa duñ noppul lanat liyal quluuba wal abdaanu salaamanil biilaanu wa soodaanu lam yal ko nii amiinu wala xiyaanu kaala wala wasiir wal hiyaanu Bamba ko wax booba ci riiwum gànnaar buur su xaree ba dàq fépp lay jaar loolaa taxoon mu way hidaa teg la banaa lanoo lanaa te moom du jàpp naa banaa
ruwa yépp man Seex Bamba jàpp naa leen fi zaahirin wa baatinin moom naa leen xam na ci ñoo xam ne danaa leen dàkku xam na ci ñoo xam ne danaa leen dëkku xam na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rëbb xam na ci ñoo xam ne danaa leen folli réer ci leen ba siini sa sax gàll ca moomaa lañ folli noonu bu mag ba réer ci garaat tamit mu mel ni pël ba mu daldi de baaduloo daldi yalwaan di dem caa doon de ñu àndee xaaraan kër yam xamoon mu jaay ko sii di gaawaan ak naari guy yëpp faf di laaxaan rilwaan ak biir kamb ak lu góor doon parce mbaaxaan yaa ngoog alaaji Seex daan na ko war suba ngoon ca yooyu xat la noonu ba di ko jébbulu ci Seexu Bamba fekk Seex ya sébbulu murit ma lim ci buri Bamba jàppee daaro na doon ruu yëpp ñu tuub di waaro ma njëkk la limal mbaaxaan ma moomoon yoon wa Bamba ko jox Seex Ibra Faal moom yoon wa ndar la ko tekki dalde jooy ba xaaju tuubal ko raamal ko maroo diricu noon naa la mbaaxaan ba ci lu marooxee keroog fa Njurbel tey nanoo marooxee mbaaxaan ne borom Tuuba Firxaw na sax bu tuubaloon Musaa Kaliim keroog jéggal ko bu wutal suuf Abdul Xafoor la ko sëriñ bi tuddee ngir xam ne mooy jéggal li ku leeb dee fa Abdulaay xaar ma defoon rakkam ja dellu ko jox Seex Ibra Faal jëwriñ ja limal ma sekk julli ak bur yi saa Jóob limal ma sekk julli ak Mor yi sa Jóob ñooy doomi Lat Joor ya dikkoon Daaru di tuub sëriñ Masamba Mbàkke moo nas ruuy jébbal ko Seex Bamba ñu faw xabuur yi Seex Ibra Jóob gaari la doomi Lat Joor Seex Moodu Ndumbe Mbàkke yor ko mooy buur foob laal la faal ak Mbenda Faal ak Bentire jébbal ko Seex Ibra te gër mi yaa bare foob daal di bulbuli ci kumba celemaan yii gel la war dootuñu lekkaala maan mu jàpp baay mbayaat ma neel ak doom ya jox leen borom gaawaan mun na seen wóoye foob bu na njaay ak Sidi Njaay jébbal leen li sëy xiyam di Mustafa mu yor leen foob si nijaay Ahmadu moom ma xoraja jébbal ko am di Mustafa xat xaraj Seex Abdu Xabaat ak Sëriñ Omar ñaan maa ngi na baati Mbàkke xam na lu mu ñaan ma koddu sàll mañ ca mbay ma sàmba saa ngoone ñoom xam nañu Seex Bamba bar saalum bar geet wa bar jaat bar ngay xam nañ te daf maam ba laxay saa ma fa ngay liman ma bu siin kumba ndu fiin mbër ma Njurbel la jébbuloo ca Bamba mbër ma Seex Samba Tukulóor la Bamba yónni mu jokko naaru góoru weex wuy sànne ca moomaa la daldi tukki Saalum waaye bi ma jébbulu ci moom naa maalum xaal buri moom solaw joxoon na boppam alaaji Seex Anta tofal ca léppam neel ñu ko boole moo dikkoon fa Bamba naa wàcce naa xadina tey laay bam mu ne ko yaa wàcce xadina ngir mbonam xam xadina la wàcce ngir sa mbon mu ne ko yaa xam ñépp moo tax maa ngi borom jumaa ji jox naa la taarooge te maa ngi yaa ngi keroog gisam jébbal maa am nay firnde Seex Bamba nangul na ko mu doon na far nee na ko yaa ngi maa ngi buur yàllaa ngi xam nga ne mooy buur nangu naa njébbal sëriñ bi juum digal soobu ca degg xaru dem na ji kër boobee la gànnaar da dere di jiri joor musiba yeeg balaa yi jël buuri Kajoor am na ca buuri woppi xuxaan ba mënuñoo war a fi fekki mbaaxaan am na ca dali woppi nelewaan ba faatu benjine jiwaalo di bayaan bir ya ja xew ma ne su ko lax baar baay Muusaa ne naa jiimi wi xibaar mbiram gànnaar murit bu bëgg a xam xibaari gànnaar góor gi ne na ma dëngal noppam ma dolli koo waar léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan daane na Soodaan bëgg a daane Bilaan léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan daane na Soodaan bëgg a daane Bilaan ma di laa ca waxi yoonu gànnaar ngeen xam ne Seexu Bamba rek kay jàmbaar njaajaar la moo xam yoon wa moo xaw mboor ma moo xaw siraatal mustaqiima ngir mu buur leen nu toppi mboor ma xeñ jikkoom ya te soobu ngeen ma dab ko nun dongoom ya kumbugu jiite yoon de womoon njàccaar léegi ñu xëy daanu ci kàmbak bàkkaar
kumbo yi njàccaar la ñu doon woon yoon wa nee na meles kuy di jiite ngër ya dugg na kur yaa xaay te moo daa xëye xaay te dikk ndar de gonte ndar fanaane xaay gonte na ndar dal de fanaane dagana waala de wasali ne mbër ma dikk na keroog ba Seexu Bamba wàcce dagana Seex bangana daara maara bu dikk na mu wàcce kër Ibra yaan di seefu waalo ñu naa ko jaaraama doomi asta waalo tubaab yu foor yaag yow ma dal koy teew robino yaa ngay wala ngaan bay tuuti lampi électricité ya dal de takk ak lampi gaz yaa photogóor yañ takk leer ga ne naññ guddi ga mel ni njolloor faw na leer ak guddi badar maa bi muy yeer baraade yaag bëggoor yaag kafteer ya maneesu koy xibaar sa carrière ya beñ baar yaag bul yaa ànd ak boole mburu moo ànd ak jëmi tooy yaag ceeb ya mburu moo ànd ak soos baag bulet ba ak competer ak macaroni baag bulet keroog la ci Ahmadu Joom na yoog daam jébbulaat jébbal ko doom ya naa ko maam mooy baayu Cheikh Joob Moodu Lo min Dagana keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc mooy baayu Cheikh Joob Moodu Lo min Dagana keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na ki lee ngi Tuuba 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 dootu dellu Dagana ki lee ngi Njurbel Ilimaan la dëkk na keroog la Bamba di lu bib tiiri bind jaaw bayit mu def ko seer bayit wa muy wa mujj bind daaru baay Muusaa Kane keroog la jàppaat xalimbaam ngir waaru liftul karima wa addaama lil xiraa fala ataalo kaadiraadi fil xuraa borom jumaa ji soppi ne way wa mu woyoon fa daaru ngir leere waaye Dagana ñéppay waaru yoon yépp Seexu Bamba laalu xalimbaam wala daxaam lu dul keroog jaaraama daam ko weddi laa Seex Moodu Lo min Dagana moo ma ko doon xibaar waxam ja dëggu na bindal ma wéy wa mu wéyal baayam ba muy musaafir daana yàgg ak Bamba rabbi bi jaay man waa fel mi kana xunni ilayka xaare jar min Dagana Bamba ko wax baayam ba muy Sufyaan ba dem këram moom it dikkoon na Mbàkke Seex Bamba di lu ko fa wéy ngir may ya al kalkalul yow maa de bopp wëyya xaala Seyxul Xadiim min Mbàkke li xaali xii tafsiru Ahmadu Jóob Dagani wala du Seyxi Muhammadu Lamin Jóob imaamul jëmmi fi masjidin Jurbeli daati ab yal borom jumaa ji ne ko al kalkalul yawma minni saara mahjooba karhan li tawdihi qiili Ahmadan Jóoba inaaba aw qaaba hatta saara taabudin falan yasay ladayna hawlu mahjooba laakin alimtu anna allaha maliki naamate yurid qada amrin kaana mahjooba fa ablaw ya ilahi layla matlabi waftax lahu kulla baabin kaana mahjooba yooye bay la defoon jox Baay Ahmadu mi dikkoon fi njaarim te soppoon daam teeg booba rabbi bi jaayi Mustafa wa man turi salaawu baabil xuruuji min dari Bamba ko Alhaji Maajoor Siise ñaane maas kamara duñ ko siise déglul ma wax laati xibaar yi gànnaar xibaar yi Dagana ndar fa mu jaar Cheikh Bamba moom daawu la gonte Dagana dugg ca gaali ndox ya jàllaat na Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal boole na ko ay saadix fan ya moo xam Dagana suubuwul dex am fa ñeneenti fan ñu yor karos mu de jawar da romb waay tëtu Sëriñ Mamar Géy Moodu Géy Lamborno Aliyu Géy rekkam jamoo daa korno boole ca Ibrahima Baatin mbër la teg Mustafa Gammu murid saadix ñi lee yoroon karos ànd ak Bamba ci ndigalal Cheikh Ibra Faal saadix Cheikh Moodu Njaay Jóob Moodu Géy karos ak Njuugu Njaay ñoo taxawoon ci suusa ñoom la borom gaawaan joxoon Seex Bamba ñu di tuye karos gaal geeram nga boobee la maam Seex Anta jënd kër fan Ndar fa la du Seex ya naan fay warga cerey leet cerey gam ak maraak kiis la diidi Anta daa defal guroog soos rax na gilim rendi na nag rendi na baa sàkka bay xarag naan nag marxab ba lam sax fa Ndar ak Dagana ki gànnaar masula wum fan tiigi si di Muxtaar keroog ba muy dem la ko jox ab leetar
ne ko nga yor murid yaam nga tiitar murid bu ñëw boole liggéey ak jàng na dem fa maam Ceerno te bum fa jëng kuy tërbiya na dem fa Sidi Muxtaar wala fa Cheikh Modou Ndoumbé Cheikh Ibra Sarr Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Modou Ndoumbé Mbàkke Cheikh Ibra Sarr nañ ñu te ñëpp jik te bu ma kenn daf ci réewum Gànnaar li feeg ba maay toog woote ñuy si yaara leetar bi wër na tixi duñ ko fàtte mbindam sëriñ Ibra ca laa ko sottee cey yàlla ne leen tey xibaari Bamba manee su ko bind xajul ca xol yeesu ko jeexal mooy donoy Rasuulu borom Tuuba jaloore yaa xar baax yi du suñ suñu Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rak ñaanal ba réew mi ngërëmal njool mag keroog ba Bamba jàll dex yay walwali yuuse yi jëlaa ñoo jën ya naa ko yaawul suusaa ngi sant yàlla ak garab yi ak dex ya Bamba pour mu gis leeram yi jinne ya sàbbal ko malaaka ya sàbbal ahlul badar jundari bii di ko baal subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari ya wa kullan jamaa subhaana man li jaada bi safina fi qimati li saahibal madina subhaana man yuliju bi nahaari layla nga idaari fi lashaari Bamba ko wax jant safal ak baada du ko tere palam du ko kaay waada keroog la Bamba jàll moo lee di ko joow Dagana ak waalo barak ñëpp di soow keroog la Bamba dilu bindab leetar di yeesalaat lam digloon muy tiitar jébbal ko ci Ahmadu Lo moom Dagana ne ko bu kenn ñëw bëx dama xar sakkan may naa la yow ndigal nga toog Dagana ngir ku ma yónnee ku ma woo ba dikk na foofee la sax ay weer yooyu yàgg na moo tax ñu naan ko Modou Lo moom Dagana wax ji li nag Mahmadan Touré ma ko xibaar mooy bëgg néega Bamba moo dem Gànnaar gaaw ba Bamba wi dibee jël fa ñëw di bëgg dugg ko yëkkër bari yaa ñëw Cheikh Modou Lo Dagana moo ko xaaye wan ko mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyi loolaa taxoon mu toog fa taaxi yaaya boo sax ci ndigal Bamba soxna Faati Mbuut ne ko lu waay rii ci riiwum soo daanu bu mu ñëw te waxuma ko réewam bii laan ma wax la gàddak naar ga Bamba nekkoon baam yeneen te at te Gànnaar ngir kun maa la gàddak naar ga Bamba nekkoon baam yeneen te at te Gànnaar ngir kun fa yëkkoonu xaada nii mil bëri wal bëri bil ma jaali mi lël bëgëri ngir bëggar wa ci buti naari daymaan yóbbu ko Tuuba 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 jox ko Daaru Rahmaan Cheikh Bamba gàddak naar bu tudd adda bàyyi la jëkka wàcce naar ya naa ko yaade waay yaaram yi jóg di ko xëccoo naa tal ku nekk naa ko marabanta layla ku nekk naa ko suma xayma ngay jaar ngir maa fi nekk léegi Sidil Muxtaar mu dal de wàcce ko ca digg kër ga ne makk jublu penku mel ni kër ga bu yaaram yi sar xolle sa gan ye waaru tabala ye ji moon ni buur Gànnaar ñu bi seen xayma ya gallee tante génnee borom mal ko yëbbu bu xëtt yi dal de lalaa tàppee ak tuubur toya angege naa ya dal de indi karba ya dal de dalal Cheikh Bamba rëtt naga ya ndax ci gilin yu duub ya xabra xari reer ya ne wer niyo maa ngi baani ak lem nga ak war ga waa tàndarma léppay jëlaañu ak si kër say jolli ba buur yu fori indi penjey xolli léppay jëlaañu ak si kër say jolli ba buur yu fori indi penjey xolli ñu daldi yónnee ndaw ci Sidil Muxtaar mu wax ko ci sa diya Sibtul Muxtaar mu wax ko ci sëdu abi sëriñ ba boobee la daldi def wuy yëg Bamba yaaram raw soodaan ci xeeti bernde moo tax mu sol leen leer ñu naan ba mandi Cheikh Bamba jox na leen gileem ñu rendi sëriñ Matar Penda ko woomut indi jox leen baab xaalis bu àndaay piis woo debora mël fa ya piis yi may luus Cheikh Saadi boo way xësi daag maadi naa di yet ko Bamba suul mi daadi lam ko ja wax ma ne su ko wayaale waaye la tuuba noon yàllaay waxaale lam ko ja wax ma ne su ko wayaale waaye la tuuba noon yàllaay waxaale ya ajiban baabil mataabi bu ngi tuub Cheikh Bamba wubbi na ko noon yëpp a ngi tuub Sëriñ Mamour